dal dina jam fi ci canal sportif comme d'habitude may am contentement ci abonné bu baakha baax di djéggelou chaque jour may gis appel yi retour gaay ma ngi djéggel bu baakha baax di am contentement ci téwlu mi ngi téwlu xibaaru tagat yaram fi ci canal sportif gaay tay dama ci wagé nak ci classement FIFA bi 40 équipe le 2021-2022 waye ki ci gëna fess modi brésil mo nek ci kaw kacha top modi bels argentine mo nek 3e waye kiñ ci gëna intéressé moy sénégal 18e la jël kon sénégal daaw mu ngi nekkon 20 places tay sénégal mu ngi 18e place lool nek lo xamné fierté la encore ci afrique rawatina ci sénégal côté afrique classement afrique bi aussi sénégal mo nek ci kaw kacha top modi maroc kon sénégal mu ngi continuer di doxal ki di alusis da ñu ko ñaanal saison bu baax bi nga xamné def nako ci équipe nationale bu sénégal 2021-2022 bi gagné na ci coupe d'afrique qualifié na ci coupe du monde té sénégal bo xolé gëdña jël défaite lool kon alusis ñu koy féliciter bu baax ba té di ko ñaanal mu continuer di wëyel équipe bi aussi continuer di doxal bo inshallah ñu koy xaar ci première place ba ci classement FIFA bi lool ñu ko ñaan équipe nationale bu sénégal té ñu ñaan gaay defal alusis ay cœur ci commentaire bi bu baax ba day joxe fofu ñew ci transferu ki di Nkunku nga xamné modi RB Leipzig ñom paré wu ñu pour jaay ko ba taxna sax ñom ñi di wa RB Leipzig tej nañ porte yi ben club mëna ci ko ajon liko waral moy jël nañ doomu français bi yok contrat bi bo 2026 accord amna doomu français bi yok na contrat falé ci Leipzig bo 2026 Paris Saint-Germain sax dañuy dess ba tay ndax Neymar Senior dafa melni mom dafa paré pour takhaliko ak wa PSG ki di Neymar nak Paris Saint-Germain dañ ci def nañ ci mom xaalif bu bari waye gis ñu retour manam gis ñu ben résultat ci doomu brésilien bi di Neymar Junior ba tax na ki di Neymar bu moytul dina dal di takhaliko ak club bi di Paris Saint-Germain day joge ci Neymar Junior ñew ci wa FC Barcelone dafa paré pour jaay ki di Frankie De Jong wa Manchester United Manchester nak muy waje def benen offer pour Frankie De Jong FC Barcelone bo tax na wa Barcelone liñ bëgg moy buñ jaay ki di De Jong dañu dal di jënd zone Koundé mi nga xamné moy défenseur Sevilla bi mom la FC Barcelone soxla ak Robert Lewandowski sax dinañ ci ñew ak ki di Bernardo Silva di doomu portugais bi Manchester City nenañ téewuñ ko ki di Guardiola nena du téyeur bo taxna ki di Bernardo Silva dafa bëgga dem Barcelone té Barcelone aussi soxla kon Barcelone dafa paré pour jënd Bernardo Silva buñ sukkandiko ci Mondo mo xamlé information bobu Barcelone ñetti jeer yi dal paré nañ pour Barcelone jënd leen Lewandowski ak Koundé ak Bernardo Silva lool dinañ ci ñëwaat inshallah day ñëw ci information bi gëna fëss am ngeen dem waro nañ sé def vidéo sax mais temps bi moy transfert doomu Sénégal bi di nañ ci Sadio Mané ki di Sadio Mané signé na falé ci Bayern Munich bu 2023 mom di Sadio Mané amna information yi xamné Souleymane Sané di nga xamné modi père de Laura Sané néna Sané joxal ki di Sadio Mané numéro 10 man dafa paré pour jox Sadio numéro 10 waye lolu inshallah za dinañ signé wante ki di Sadio Mané waxna bëgg yi nga xamné moko motax mu ñëw falé ci Bayern de Munich ak lako fa indi ak likoy xaar ki di Sadio Mané waxna ci lim jëkka lér nak moy dafa ñëw Bayern de Munich pour gagner ay trophée ndax néna mom niko gënal moy gagner trophée ak équipe Sadio Mané néna lool bokk na ci liko gëna neex té lool sax inshallah dinañ ci gëna ñëw ci yaatal bi ci transferu Sadio Mané bi ak lako nako walifé pour di dundé ki di Mohamed Salah gis nañ mo posté ci compte Instagram am aussi di metti lu transferu Sadio Mané bi yoran club aussi waxna ci transferu ki di Sadio Mané loolu canal sportif inshallah dinañ ci ñëwaat ak yeen ci benen vidéo pour information yi gëna leer rek fi lañ koy tek gaay fi la xibaar di yam xalé ñu ci benen vidéo fi ci canal sport jàngeen jëf.